asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi siyaar di màggal di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Al Amin Guéye di sàkku mu jàllale ko ci mbooloo bi yépp di ci teg jëwriñ Cheikh Chérif Mbodj ku lim doo matal Jibi Cissé ñu ngi lay siyaar di la màggal Cheikh Chérif Ba ak soxna yëpp ñu ngi siyaar ñëpp di màggal ñëpp di siyaar tamit bu baax a baax Cheikh Pape Fall ci kàddu yu am solo yi mu yëkkati mu di dëgg nag mu di dëgg sang bi kontaan nañ siyaar nañ la bu baax di la ñaanal gudd fan ak wér lépp loo bëgg ci pays Cheikh Moussa bii suñu borom defal la ko suñu borom guddal seen fan lool yaatal liggéey bi lool ci saayir ak ci baatin ci dooley laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu am nañ mbégte am nañ contentement ndax xam yàlla yomb na képp ku am sëriñ nga jox ko sa bopp dina la xamal yàlla waaye kóllëre moo jafe kóllëre moo jafe te kóllëre boobu moom la Cheikh Fall ne li ngeen bëgg jafewut lenn képp moo jafe ci yoonu yàlla mooy kóllëre kóllëre boobu nag lañ gis ni da koo feesee dell nag feesee ko dell looloo waral ñu téye ko looloo tax ñu bugg ko te triché wuñ ci dara raxuñ ci dara dañ kaa bëgg te yàlla tax dañ kaa bëgg ngir bëgg gi mu bëgg yàlla dañ kaa bëgg ngir kóllëre gi mu am lu ma ne digganteeg Cheikh Moussa sax waaye kóllëre gi mu am digganteem ak sangam ndax tàllal loxo ca kilam mbaj roy ka la jiite Cheikh Moussa nee na tàllal naa sama loxo ba Touba ba Tiwaawan ba Njaasaan ba Màkka fu waay nekk yor naa sa njëriñ waaye ñun ñëpp xam nañ bu wér ni du loxoom yi nekkoon daaru moo tàlleeku ba fekk ñu Dakar déedéet waaye loxoom bi moo tajili ku ci nekk mu feeñee la sa jëmmi sang kon boo santee sa sang nga tatagal ko nga jox ko wàccuwaayam loolee mooy sa yokkute ndax mooy taxawee ci yow Cheikh Moussa sant sa sëriñ sant laa ko gën kon ñun suñu sang yi lañ am ku ci nekk ak Cheikh Moussa fu mu la feeñee nga téye ko fonk ko wormaal ko xam ni foofee mooy sa Cheikh Moussa boo ko fa joxee cër nga jox ko wàccuwaay moom mi nga xam ne moo la tijji si yàlla lépp loo bëgg di nga ko am waaye foofu boo ko xeebee baa gis nga ko nga doyadal ko baa gis nga ko nga am keneen koy gën a jox cër te moom joxoo ko cër billaahi wallaahi wa taalaahi doo am dara ci yàlla doo am dara ci yàlla kóllëre boobu lañ gis ci moom mu amee ko bu wér si digganteem ak Maulana Cheikh Assane Diouf ñu ko ciy roy tamit bu wér looloo tax ñu téye ko du leneen ndax ñun dañoo bëgg lu baax képp ku dox si lu baax bu ñu gisee loolu dañ lay fonk dañ lay wormaal dañ lay tatagal xam ni da ngaa tegu ci lu baax buñ la royee dinañ am dara loolu dafa am solo dafa am solo ku si nekk Cheikh Moussa ku mu doon ci yow dama ni ku si nekk Cheikh Moussa ku mu doon ci yow ku si nekk Cheikh Moussa ku mu doon ci yow rafet na lool ñu ñëw daaru am na solo rafet na lool ndax lépp ci moom la bàyyeekoo waaye dama ni ku ñëw daaru lépp lu fi war nga def ko wan ginnaaw sa dëgg-dëgg daaru mii sa sang bu mat sang bii nga xam ne moo la jëlee si lëndëm indi la ci leer sa ñëwu daaru bii ngistal la doo ci am dara na leer de loolu na leer ku si nekk sa kër bu amee courant santee ko
disjoncteur bi la Senelec tegal sa buntu kër gis nga ko ku si ne sa kër bu amee ndox santeeku robinet bii nga xamante ni SONES moom la tegal sa kër waaye boo xeebee robinet bi nga ne da ngay dem xëcc ji ku ndox Lac de Guiers ay coono rek nga siy jëlee boo xeebee disjoncteur bi ne sa kër nga ne da ngay xëcc courant si poste transport bu ne si koñ doo am dara kon loolu na leer gis nga góor yàlla waruta am complexe dama ni góor yàlla waruta am complexe sang bi nga xam ni moo la tëji si yàlla dama ni sang bi nga xam ni moo la tëji si yàlla kooku du morom borom la kookee mooy sa Cheikh Moussa mooy sa sëñ Bamba mooy sa yenent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa yàlla mooy sa lépp lu mu bëgg nekk ci lu mu la sant ndigalu yàlla la lu mu la tere it tereb yàlla la bu lijjanti keneen góor yàlla day tëx teewul nag képp koo gis jox ko cër jox ko wàccuwaay ndax sa sang mooy feeñee ci moom gis nga ko ndax yàlla la ñu woon fépp waaye yàlla daa gën a feeñee ci bërëb ka ci bërëb fu mu gën a feeñee ci bërëb mooy fu mu la njëkk akasa wanee boppam mii sa jëmmi sang bu mat sang nga jox ko cër wàccuwaayam jox ko wàccuwaayam jaayanteeg moom àddina ak alaaxira mooy texe nga ñi ñëwoon si ëttub sëñ Bamba bëri woon nañ lool ñi fa xamoon yàlla bëri woon nañ lool waaye lu tax baabul muridiina cër ba mu fa amoon keneen amu ko fa sëñ Bamba borom la ko xoolee woon xoolewu ko sëriñ borom la ko xoolee woon xoolewu ko sëriñ kon loolee mooy mayee dara sëñ Modou Moustapha Fall bi taawu Cheikh Ibra bu ndigal daan jóg daawul joxe dépense képp ku mu lebal xaalis di nga fay këram dafa daan tëj fii ak ndigal bi àggul kër gi du ko ubbi daawul joxe dépense daawul joxe dara te la mu xamoon barki laa ilaha illa allahu sang yi lu raw loolu fu fa yàlla la ñu xamal ndax yàlla saa su ne teyam day gàcceel démbam kon ñoom bu ñu amoon fu la jamono jooyu ak seeni sang rawatina jamono ji asamaan sii moo leen tiimoon moo ñu tiim suuf sii lañ doon dox ci la ñuy dox ngelaw bii lañ doon nooyi ci la ñuy nooyu lañ xamoon lañ ñu xamal baaw lu ko raw kon cër yu ñu amoon ku góor-góorlu am lu ko raw bunt bi nag du leen lu dul sang bi nga xamante ne si ni moo la tëj si yàlla gis nga góor yàlla da nga war a nekk noobu da nga war a nekk ceddo firiwul leen lu dul góor dëgg du fecc kóllëre du wuruj lu mu wax daxay def te kàddoom dee méngoog jëfam ceddo dëgg mooy góor dëgg du wuruj du wax waxi ginnaaw kàddoom day méngoog jëfam te du fecc kóllëre nag saay ratan ñi yar laadum bi nga xam ni moo leen njëkk may teraanga duñ ko mës a tuxal dañuy nekk ak moom ba yàlla def li gën ci xar bi te loolu mbirum àddina la rek kon kóllëre dafa am solo képp ku bugg dox sa digganteeg sa sang saytaane la na doon xalif général des mourides wala tijaan wala xaadir wala laayeen wala ku munti doon bu buggee dox sa digganteeg sa sëriñ saytaane la ak ku munti doon kulul xàq walaw kaana murad dëgg dañ koy wax donte akasaayu ko mun naa bañ a neex waaye képp ku dox sa digganteeg sa sang ku munti doon saytaane la loolu na leer suñu sang yi fa la ñuy amee texeb àddina fa la ñuy amee texeb alaaxira alxuraan nee na àjjana mooy si say tànkuy ndey yan ndey la ndey yooyu du lenn lu ndey yi nga xam ne ñoo ñu ëmb si lislaam bësil ñu si islaam nampal ñu si islaam samp ñu ñuy def di dindi nu ñu munti mel buñ ko lijjanti yàlla gii ñu won nañ ko gis si ñoom yàlla gii ñu won nañ ko gis si ñoom bañ di lijjanti bañ di bàyyi xel lu ñu wax loolu la nañ ci nekk man de loolu laa gëm de xawma moo am bu dee ay nax la sax man loolu laa gëm
man loolu laa gëm de bu dee ay nax la sax man loolu laa gëm xaw ma dëgg la am du dëgg mais man loolu laa gëm te loolu mooy maye dara ci lu amul sikk. boo demee si ñi nga xam ne gëmuñ dara sax ata yi da ngay gis koo xam ne garab lay jaamu waaye garab boobu dina ko wormaal jox ko wàccu waayam ba lépp lu mu bëgg dana ko fa am lépp lu mu bëgg dana ko fa am te jox na boppam koo xamante ni si ni du bani aadama mala la garab waaye ñun ñi nga xamante ni dañoo jox suñu bopp te bàyyi ak suñu bopp ay jëmm yoo xamante ni si duñu ay sëriñ waaye ay yonent lañ nag kon ñee fula bu ñu am lu ko raw lañ war a am fula ba ñu am lu ko raw lañ war a am ñàmbe tamit bum ñu gën a gore nee na sëriñ Tuubaa ma ci doy jaamu yàlla laa ilaaha illa allahu moo ma ci doy waaye ñu nit suñu sëriñ yi ñooñu si doy de ñàmbe sax doyuñu suñu sëriñ yi mooñu si doy bu woote woon suñu sëriñ yi woote suñu sëriñ yi la ñuy topp billaahi wallaahi wa taalaahi ci lu amul sikk suñu sëriñ yi mooñu si doy liggéeyal Cheikh Moussa rafet na waaye liggéeyal Cheikh Moussa ku ci nekk si sa buntu si yàlla nga koy defee gis nga ndax photo bii ñuy gis mi ñàmbe borom daaru nduroog sëñ Saliou bokk ñoo ñoom jamono xamuñ ko te bu daye woon na ñun sa aératan sax mun nañoo bañ a rukk ñu bañ koo nangul ndax bokku ñoom moom ay vibes bokku ñoom moom ay dimension ñun Dakar lañ nekk bu waxee fii mën nañ jaar fële waaye moom ci boppam moo xelleeku ba suñu sang yi rukk ñu nangul ko kon version ñàmbe boobu bu daje woon ñun jamono mun nañoo woo ñu bañ koo wuy si kon version bi nga xamante ni si moom la tajli mii suñu sang bu ñu wuy si ko version boobu lañ war a topp ku si nekk nag ak sa version looloo wàccoo sang jërëjëf